asalaamaaleykum wa rahmatullah wa daara ji ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen baal yàlla ñu yàlla boole baal tabarakallah ñu ñëw suñu bind ci faakihatu tulaab bu maam Seydi Hajji Maalik radiyallaahu taala anhu mel ni jeexaloon nañ bunt bi nga xam ne ci la góor gi tedd gi doon jàngale julli nga xam ne daf ko beral bunt boppam. tey ñi nga war a commencé ci bayaanu aadabu zikri wa ma yuraadu minhu bayaanu aadabi zikri maanaam leeral teggini zikar wa ma yuraadu minhu ak li ñu namm ci zikar li zikri aadabun wa ma yuraadu minhu wa ilmuha huwa almurtaadu nee na li zikri ñeel na zikar li zikri ñeel na zikar aadabun ay teggin wa ma yuraadu ak la nga xam ne moom la ñu namu minhu ci moom nee na wa ilmuha xam ko nag xam la nga xam ne moom la ñu namu ci zikar ak teggin ya huwa moom almurtaadu mooy la ñu bëgg mooy la ñu sàkku mooy la ñu namu mooy almurtaadu mooy la ñu sàkku lizaaka qad qaala saimuna lizaaka qad qaala saimuna Umar alayhi ridwaanul ilaahi zil qadar lizaaka ngir loolu qad qaala wax na kan moo wax mu ne saimuna suñu kilifa ga suñu sang ba suñu royuwaay wa Omar Cheikhul Haaji Omar al Fuuti radiyallaahu taala anhu alayhi yàlla na nekk ci Cheikhu Omar ridwaanul ali ngërmaandu yàlla zil qadar yàlla mi boroomu dogal yàlla mi xam ne lu am moo ko dogal yàlla na dolli ngërëm Cheikhul Haaji Omar mu ne أعني بالمستغرقين في الذكر بشرطه المعلوم دون من ذكر أعني لمن نمو من شيخ عمر بي ci loolu wala nga ne أعني بي liman namu ci loolu mooy almustaghriqina way lab ñi nga xam ne dañoo lab fi zikri ci zikar yaa na dem nañ ba lab ci zikar bi shartihi ànd ak shartiya sartu zikar almaalum badi bu ñu xam doona man walis ka xam ne zakara zikar na doona man walis ka xam ne zikar na maanaam ki nga xam ne xam na lan mooy sharti zikr xam teggin ya kookoo tax muy wax waaye waxul koo xam ne day toog ba mu neex ko rek mu jël sajaadam wala kurusam naan day zikar dafa am ay teggin am yoon moo tax mu ne aani bi li man na mu ci loolu mooy almustaxriqina way lab ñi nga xam ne dañoo dem ba lab fi zikri ci zikar bi shartihi ànd ak charte yi almaalum ba di gu ñu xam doona man wala ki nga xam ne zikar na wala waxul ki nga xam ne moom day toog ba mu neex ko rek mu jóg na day zikar lakin za yaxtasu bil lisaani laa billazi yuskaru bil janaani lakin li fi ne nee na za loolu yaxtasu nee na lakin li fi ne za loolu nee na yaxtasu jagleel nañ ko bi lisaani ci làmmiñ lakin li fi ne za loolu mooy li nga xam ne yaxta su jagleel nañ ko bi lisaani ci làmmiñ maanaam zikr bi ngay def ci làmmiñ looloo tax muy wax laa bi lati waxul zikar ba nga xam ne yuskaru dees na ko zikar bil janaani ci xol maanaam li nga xam ne da ngay tudd ci sa xol taxul muy wax li tax muy wax mooy zikr bi nga xam ne yaa ngi koy def ci sa làmmiñ maanaam ni ki wasifa yeeg xadatul jumaa yeeg wala nga toog di def ay dokki latif wala ci yeneen askar yi moo tax mu ne laakin li fi nekk za loolu
mooy la nga xam ne yaxtasu jagleel nañ ko bi lisaani ci làmmiñ maanaam zikar bi ngay def ci làmmiñ moo tax muy wax laa bi la si waxul zikar ba nga xam ne yuskaru des na ko zikar bil janaani ci xol li ngay tudd ci sa xol taxul muy wax li ngay tudd ci làmmiñ tax muy wax nee na taxqiiqukal unsa taxqiiqukal ngay wax taxqiiqukal unsa bi xaaliqil ibaad wa waxshatun an xalqihi huwal muraadu waaw nee na taxqiiquka ak sëg dëggal taxqiiquka ak sëg dëggal yow taalibi bi al unsa wéet nee na bi xaaliqil ibaadi maanaam ci yàlla mi bind jaam yi wéetal taxqiiquka ak dëggal al unsa wéetal nee na bi xaaliqil ibaadi ci yàlla mi bind jaam ñi nga maanaam zikar yow mi koy def da nga jàpp ne maa ngi wéetal yàlla mi bind jaam ñi wa waxshatun ak wéet an xalqi yi wala si mbindeef yi woo moom almuraadu mooy li ñu nam boo dee zikar da ngay jàpp ne maa ngi wéetal yàlla mi wéet waaw dëggal na yàlla rek aji wéet moo tax ma di ko wéetal gi mooy toog di ko jaamu ci di tudd turam yu tedd yi ak beru nit ñi beru leen wane na ñoom dara newul ci seen loxo lépp ci loxo yàlla la ne moo tax mu ne taxqiiqu ak sëg dëggal al un sa wéet maanaam wéetal nga wéetal ni nga déggee nit naan damay wéetal yàlla bi xaaliqil ibaadi ci yàlla mi bind jaam ñi awashatun ak beru waaw an xalqihi walis mi ndefi huwa moom almuraadu mooy la ñu nam